kon xam naa dañuy jox suñ Baye Adama Ndiaye mu dolli ñu soññ ci kàddu yu gàtt rek bu noppee ñu jox sëñ Modou Diouf mu barkeelu ndax moom daa bëgg a yokk jéego yi jàll ci yeneen yi tey kon dañuy jox Baye Adama mu soññ ñu ci ay kàddu rek dollee ñu ko ñun waa mbooloo mi bu noppee ñu jox sëñ Modou mu barkeelu bala moo dem bala waxtu dem mu di jot ok bismillah barke sëñ Touba. Kon mbokk yi ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jéggalu ci kàddu yi comme ni ko sëñ Baye waxe xam naa kàddu yu gàtt lay nekk rek noonu kàddu yu gudd ñuy fàttali nag bala ñoo dugg ci soññe bi fàttali te jàpp naa ne ko kenn du ko fàtte di ko ñaanal ak lépp loo xam ne xéewal gépp goo xam ne gi yool bépp boo xam ne am nañ ko ci bis bii rek ñu bokk ko ak moom te mooy Serigne Fall waaw duñ ko fàtte ginnaaw loolu tamit ñu bokk ñaanal tamit sunu kilifa yoo xam ne dañoo aman ab taxawaay ci bis bii te la dogal seen yaram xaw a naqari ñu ñaan ci yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mu fëgg maanaam seen bopp ba ñu jóg àndaat ak ñun liggéey bi te kooku mën na ma koo tudd muy Baye Mor ndax dafa aman ab taxawaay ci bés bi te yaakaar naa ne xaw na cee feeñ donte kenn waxuma ko waaye xam naa loolu di fàttali ba tey tamit sunu mbokk yoo xam ne tey dañoo nekk bitim réew ndax seen xelang fi moo tax ñu bëgg di leen fàttali di ko wax ñépp ñu ñaanal leen yàlla may leen xalaalan tayiban te mën naa ci tudd ñaar ñett mooy ku mel ni ki Xaadim Njaay Moor ak ku ñuy wax Baye Mbay ak ndongo ak ñeneen ak ñépp ñoo xam ne amal nañ ñu ab taxawaay ci bis bi waaye ci noonu lay tudd mel ni ki bu ñu dee wax ne dañoo bëgg a soññe maanaam ñun dañuy wàcc ba ci suuf maanaam bu ñu ko doon wax ne ay classe la maanaam ibtidaay bi ci la ñuy wàcc ndax jataay bi ay xale ci ëpp loolu tax maanaam ci xale yi la ñuy commencé ci jamono yi ñu toll tembe bépp xale boo xam ne bi yaa ngi ko bëgg a soññ pour mu jaar ci yoon siraatul mustaqim maanaam ci lan nga ko war a jëkk a soññ mooy mu sàkku ci xam-xam ndax xam-xam moo nekk caabi ji nga xam ne moo ubbi lépp xam-xam moo nekk làmp bi nga xam ne mooy leeral lépp ala ilmi miftaa kulli xayr loolu yéen sallallahu alayhi wa sallam wax arab yi wax tamit dañuy wax ne ala ilmu misaalatun yanurul basariya tariqa hayaatihi am xam-xam daal ab làmp la mooy niiteel nit ñi ngir ñu mën a jaar ci yoon bi nga xam ne wi maanaam ba ñu mën a àgg fan jëm kon ñuy dénk mbooloo mi dénk xale yi ñu sàkk ci xam-xam ndax jamono yi fii mu toll tembe day jamono xam-xam ku amul xam-xam jamono ji rek maanaam na nga war a mel dëgg day des waaw xam-xam nag dafa bokkut ak wërsëg bokkut ak am bokkunu waaw bokkunu waaye nag ci xam-xam ci nga mën a boole ñaar yépp waaw waaye mën ngaa am bee te doo am bi suñu sëriñ si Ahmad Bamba mu ngi dégg xale yi ci ñu wuti xam-xam maanaam ci téereem boobu xaye tasaw di si xaal la ko tuddee waaye nag du téere bu ndaw téere bu mag la nag waaw boo ko jàngee téere bu mag a mag boo xam ne bi dafa am lu bari waaw mun a yaa ayo sibyaanu la tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa
si xaawa yéen ndaw ñi bu leen soxloo dara loolu xam-xam waaw bu leen soxloo dara lu ak njub ci wàllu xam-xam nag maanaam na ngeen ko soxloo na ngeen soxloo mokkal waaw ak jàng tamatu watu jataay wooy texee di nu dénk ba ñu ànd ak moom dinu màgg di màgg ba nekk mag nekk waxambaane mu di dénk ñuy ñu wuti xam-xam yaa ayyuha subbaan in xiftum xajal fa xaddimu tualluman ala amal waaw yéen waxambaane su ngeen ragalee gàcce ci àdduna ji ak àllaaxira da ngeen jiital jàng doo cee teg liggéey kon suñu sëriñ si Ahmad Bamba wàccoon ak ñun bu la yàlla dimbalee na nga jàng ba am xam-xam waaw am xam-xam kese maanaam dafa doyut waaw danga yar dafay ñëw parce que ñaar ñu mënuñoo tàggoo xam-xam ak ab yar ñoom ñaar ñoo ànd waaw dañu ñoom ñaar sax bu ñàkk dee am maanaam na xam-xam bi ñàkk te yar bi continuer moo tax yow soo demee ba yàlla dogal nga am xam-xam war ngaa fexe tamit maanaam wut ab sëriñ ndax ab sëriñ bi mooy ki nga xam ne kii moom moo lay yar moo lay teg ci siraatal mustaqim sëriñ tamit dafa am seexu tarbiya am na seexu tarqiya am na waaw boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa mu koy traité bu leer waaw loolu dafa xaw a gudd dañ koy junj noonu rek dangaa war a wut ab sëriñ ndax man la may taxi seexal mo seda fa seexoo seytaan ay su xasada maanaam képp koo xam ne ki amul sëriñ boo xam ne moo koy jubal kon kooku seytaane moo nekk ab sëriñam kon wuta am ab sëriñ mënul ñàkk parce que mooy ki nga xam ne kii moo lay jubbante waaw kon su ko defee ba ñu amee ab sëriñ tamit waaye sëriñ boobu danoo war a maanaam jëfandikoo ay ndigal ndax mooy tax nga nekk murit dëgg te murit Sëñ Tuubaa mu ngi koy tënk na ko ne maanaam kii murit mu ngi ñeent la waaw ñeent la maanaam ci gàttal maanaam bi ci dëkk mooy maanaam nga am ngay dëggal sab sëriñ waaw sifaatu saati xilil muridi bi ixtisaar arbaatum nazamtuhu xaw faxtiraar a sidq fi ma abati seex maanaam nga dëggal ci bëgg gi nga bëgg sëñ bi waaw nga fexe tamit sëñ bi lu mu la digal nga jëfandikoo loolu nga bàyyi tamit gaaral waaw bàyyi tamit maanaam salbul ixtiyaar ñuy wax salbul ixtiyaar bu ñu jógee ci loolu dañuy dellusiwaat maanaam ñëw ci biir mbokk gi nag ñëw ci biir mbokk gi parce que mbokk dafa nekk loo xam ne lu am solo la man dañ ci jaar bu gaaw rek dafa nekk lu am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee Màkka ñëw Madina Munawwara ba am fa ay at dafa xelaat ne moom léegi moom dafa bëgg taxawal gouvernement islam mu ne léegi nag moom naka lay def ba taxawal gouvernement islam mu xelaat ne bala moom pour ma am gouvernement islam bu dëgër boo xam ne bi su ko commencé man dina mën a àgg ci àdduna bi yépp mu ne il faut kon dina fexey mbokkale nit ñi dafa leen di mbokkale ci la daal di woo ñu yéene Madina Munawwara yépp nit ñi daje mu ne leen nag mu mbokkale boole ñaar ak ñaar kenn ku nekk ànd ak sa borom nga xaay ñoom dañoo dem ba ku ci am alal jot da nga koy xaaj jox ko sa morom boo amee ñaari soxna da ngay fase benn bi jox ko sa morom noonu la def ñëpp mu xam ne nag léegi nag moom am na maanaam am na mbokk yoo xam ne mbokk yu dëgër la foofu la daal di commencé fondement
maanaam daal di fondement nag daal gouvernement islam. ci loolu ci la islam màgge ba àgg fi mu war a àgg ba àgg si fii ci Sénégal ba àgg fi yëpp matal àdduna bi kon ñu xam ne mbokk maanaam mënul ñàkk ay mbokk mënta ñàkk mbokk yu xay ñu nekk benn. ndax am na benn borom xam-xam bu koy wax mu ne waa ji bi nga xamee ne bii dafa dem jàngi comme ni ñu ko waxee léegi jàngi ba am xam-xam jeexal téere yépp bi mu ñibbisee ci dëkk bi dafa ñëw ci waajuram nii ko ne ko man day jàngi naa ba ñëw waaye jeexal naa téere yi mu ne ko waaw léegi dama bëgg nga fanaan ba suba ba fajar bu fajaree am na loo xam ne li bëgg naa maanaam jàng ko ci wàllu àdduna waa ji daal di tëdd ba fajar bu mu jullee fajar ba pare daal di dem daal di wax waajuram ne ko man de julli naa fajar ba pare ma ne ko léegi nañ xëy ñu xëy daal di jublu penku mu ne ko boo xëyee boo jubloo penku nag na nga dox ba timis ba jant so bu jant soo nga départ te loo gis nga wax ma waa ji xëy bi ma xëyee génn tuuti rek ci silaan bi gis foofu benn jaan bu mag jaan bi génn ci pax bi waaye jaan bi day duggaat ci biir pax bi dugg mënta dugg daal nag lii di jaaxal na daal di continuer ba mu continuer waatee dem ba sori ba ca xurwa mu gis mel ne ndox moo xam ne ndox ma tuuti la rek waaye ndox mi li muy tuuti dafa gis ndox mi rek ku ci jaar da ngay lab ku ci jaar da ngay lab mu ne lii di jaaxal na ma daal di continuer bi mu continuer ba soriwaat gisaat beneen ndox mu bari waaye ndox mu bari moomu nit ñaa ngi ciy jaar di jàll nit ñi di ci jaar di jàll mu ne lii de jaaxal na ma mu daal dem ba timis mu dëpp bi mu dëppee ñëw ci waajuram ne ko man de gis naa ñett yoo xaay jaaxal na mu ne ko ban ci yooyu yan la mu ne ko bi ñu njëkk de mooy man de bi ma génnee ci ginnaaw kër gi ci silaan bi rek damaa gis benn jaan bi génn ci pax mi waaye dafa bëgg a duggaat ci pax mi mais mënu cee dugg ma ne loolu jaaxal na ma ko waaw loolu day maanaam wax la wax moom boo xasee wax rek jeex na mënatoo koo téye mu ne ko ba tey ba ma demee ba ci xurwa gis naa mel ndox mu ndaw moo xam ne nii damay gis nit ñi di ci jaar di lab mu ne waaw loolu moom mooy mbokk yoo xay dañoo doon benn mbokk yi doon benn képp koo xam ne que jaar nga seen kaw rek doo leen mën a dara mu ne ko waaw ba ma jàllee ba ca kawoon nag moom damaa gis ndox moo xay ndox mu baree bari la waaye ndox mu bari moom nit ñaa ngi xuus jàll mu ne ko waaw loolu moom mooy mbokk yoo xay dañoo tasaaroo mbokk yoo xay fu kenn ku nekk xuloo nañu xeex nañu coowoo dem mu ne ko waaw ay mbokk moom bu ñu nekkul benn lépp daal seen kaw rek day daal di ëpp doole kon mbokk dafa nekk loo xam ne lu am solo la ñu xool ci biir mbokk yooyu daayira daf ci mën a génne ndax daayira boo ñu ko doon firi ci olof mooy ab kuréel rek parce que daayira du olof arabe la mooy ab kuréel waaw moo loolu moo xam ne nii dañoo déggoo ne dañoo bëgg a liggéeyal yàlla ànd te loolu dafa am solo parce que ànd yow doomu di jaamu yàlla te da amoo benn pakk man yombul bari na ñu bari ñoo xam ne yi day ànd ñoom donc bëgg yaakaar ne ñoom mën nanoo jaamu yàlla ba àgg fa ne war a àgg suñ demee tuuti day am gàllankoor parce que doomu aadama dafa xaw a maanaam dafa xaw a manqué daal mais bu fekkee mbooloo la nag pour ñu dem day yomb waaw ndax dañuy mottalante te daayira boobu nag lépp lu baax mu ngi ci biir mën ko noo xool fii ci Sénégal ki ko fi jëkk a def mooy sëñ Cheikh Mbacke bokk na ci ñi ko fi jëkk a def waaw te moom li mu ci jubloon mooy xam ne mooy li nga xam ne moo mën a téye nit ñi ñu jaamu yàlla ñu matalante ànd dem loolu mooy daayira mu nu xoolee tamit daayira comme nii kenn ku nekk tur yi nga xam ne bii maanaam waa daayira bi tur yi nii tuddee seen turu daayira maanaam nekkul loo xam ne hasard la parce que sëñ bi
parce que sëriñ bu mat sëriñ loolu lay jariñ sëriñ bu mat sëriñ loolu lay jariñ boo demee ne dama am ab daay dama bëgg nga tuddeel ma ko bul yaakaar ne tudd woowu dala koo tuddee nii rek nii am na loolu am na njariñ loo xam moom lay jariñ am na secret bu ci ne boo ko see daayira yi nekk ci dëkk bii rek benn daayira bu ci nekk bu ñu naan lii lan mooy secret daayira bi danga am lan mooy secret bi dëgg-dëgg da ngay naan da ngay mën na xam ne lii kii lii la parce que sëriñ bi ko tuddee sëriñ mat sëriñ la te li tax mu tuddee ko lii la muy mel ni daayira bi tey nga xaay bii mooy daayiram njaalige bii nii Chifa Silori bi ñu ko tuddee du caaxaan de képp koo xam ne kii maanaam daayira bi liy njariñam mooy day saafara xol day faj xol parce que sudóor boobu noonu sadre dafa am li mu ëmb loolu mooy xol te xol mooy nit te yonent bi sax sam dafa ne inna fil jasadi mudxa isa saluhat saluhat jasadu kullu wa isa fasada fasada jasadu kullu am na ci maanaam biir dënn am na ci yaramu doomu aadama lu ñuy wax xol nag moom su baaxee lépp baax su bonee lépp bon kon daayira bi loolu mooy njariñam waaw bu ñu xoolee biir daayira bi mi nga neex di ci liggéey danga war a fexe tamit li nga ciy def nga sellal ko te nit ki su fekkee ne bii dafa bëgg a yen bu diis dafa bëgg a tegalante bu bari dafa war a téeñ boobu nag mooy jaamu yàlla ngay jaamu loolu mooy sellal li ngay def mooy tax li nga loo bëgg a def da nga koy def waaw waaye nag bul nekk ci daayira rek di yëngatu nekk nit koo xam ne que programme bu programme jotee nga sol bu mu rëy di jaagar de ba ka ñëw wala nga muuroo sa kaala ba ne man laj te bu bët setee nga mel ne neen loolu doo dara waaw nit ki li muy woote da koy ndiru li ngay woote li nga nekk daayira loolu lay jariñ da nga koy sellal waaw dafay dem ba ci jànkati xasida yi waaw ne la leer ne le ñiy jàng xasida yépp xasida nekkutu caaxaan dañ ko war a sellal waaw nekkut ay caaxaan da koy képp koo xam ne que yaa ngi nekk ci xasida ak noo mën a mel ak noo toll soo ko booleeg am leneen loo bokk ci koñ bi bu yàggee feeñ parce que ab sànkar moom mu nekkee ci dóob groupe bu yàggee lépp lay mat moo tax jànkatab xasida lu nekkul lu caaxaan te xasida nag dafa am bayre képp koo xam ne ki daf koy jàng képp koo xëy day jàng dafa nekk jànkatab xasida wala nga jël ko mu nekk loo xam ne lii mooy sa métier nga bëgg ko métier am sëriñ la du métier am caaxaan waaw loolu moom sama bopp laa commencé ci jànkati xasida yépp képp koo xam ne kii yaa ngi jàng xasida soo ko sellalut fa ngay mujjee mu doo ko xam waaw fa ngay mujjee doo ko dox parce que da ngay am bayre jànkati xasida ñëpp a ko bëgg ñëpp a lay bëgg googu la ñëpp bëgg nag bul jàpp ne mukk nag yow daa ngi ci biddi ya soo ko defee rek mën nga am problème lépp lay bëgg lu baax da lay bëgg lu bon da lay bëgg waaw jànkati xasida nit ñu baax ñëpp a koy bëgg nit ñu bon ñëpp a koy bëgg kon loolu nag moo war a tax ne yow dangaa war a sellal bu baax a baax bokk na ca rek ci li lay dimbal ci sellal ci loolu li lay aar parce que xasida mbir la moo xam ne dañ koo tàggat fas wu ñu tàggat ba mu ma ko rumbax yow mi nga xam ne dangaa war fas woowu nag soo melee nen su fekkee dangaa mel ni man soo ko waree rek yaakaar ne da ngay dem boo demee fii rek mu daaneel waaye nag bokk na ci li la koy fegloo ngay jàng alxuraan lu mu néew nga jàng alxuraan parce que léegi fi mu nii boo xoolee jàngkati xasida ñu ci bari dañoo duñu xool sax alxuraan duñu ko jéem a jàng dañu jàpp ne waaye alxuraan duñu koy xasida rek te nag alxuraanul karim di jàng alxuraanul karim mooy ki nga xam ne kii moom moo lay sallal mooy tax maanaam ngay set mooy tilim yi nekk ca moo koy dindi waaw te soo boolee ñaar yooyu yëpp rek lay yow foo bëgg a dem mën nga faa dem kon mbokk yi nañu gën a góorgóorlu jàpp maanaam daayira bi bu baax a baax bu nu ko jàppee daayira programme rek daayira moom ñaar yi da cee baax di teew di teg waaw su joxe xaalis jotee nga joxe xaalis su teew jotee nga teew di joxe sa xelaat
waaye programme rek doxalu tëb daayira de waaw doxalu tëb daayira te it nag nit ki moom mënta ñàkk maanaam mu def dara toog defoo dara yàlla bind ko kenn yàlla bind nit noonu nit il faut mu def dara penc mi moom il faut dara nekk il faut nga def dara waaw tey bu ne Adama Ndiaye dafa nekk fële rek toog deful dara moom daal dugg ci kenn nangam il faut nga dugg ci kenn yàlla bindiwut nit noonu nit ki il faut mu def dara waaye nag di yëngatu ci lu baax loolu parce que yàlla moom saa boo dawee jublu si ko rek moom moo lay gàttalul boppam moo lay dimbal boppam kon mbokk yi nañu gën a góorgóorlu bu baax maanaam gën a jàpp ci daayira bi bu dee góor ñi bu dee jigéen ñi waaw rawatina nag jigéen ñi nag ñoo gën a mën a dugg sax ci daayira bi jigéen ñi waaw jigéen ñi dugg leen ci daayira yi waaw waa njaalige xajuñ ci daayira bi njaalige rek te njaalige dong moomuñu ko waaw ñëpp ku ci bëgg a bokk mën nga cee bokk kon sëñ Xaadim dugg leen ci kër yi ñëpp bokk ci daayira yi ñëpp bokk ci parce que loolu mooy honneur na ci ñëpp bokk teg caaxaan yi fële jaamu ji yàlla parce que nag àdduna jeex na ba pare te barsax kenn ku nekk la nga liggéey kenn du la fa dimbali te barsax kenn du fa dimbali kenn safa bala moo am bis penc dafa taxaw sëriñ bi bala ma laa wallu si dañoo dem ba war a àtte nit ñi ci lay sëriñ bi wallu si waaye nag barsax mooy barab ba nga xam ne bi kuy tiit fa la foofu nga war a tiite barsax ndax sa ñàkk nga fay dundee nag balaa sëñ bee ñëw danoo àtte nit ñi de kon dañ bàyyi xel loolu bu baax fooy ak caaxaan yi yëpp nañ ko teg fële leneen lu waay def lu may jaamu ji yàlla topp ndigalal sëñ bi da ngay nax sa bopp te àdduna yàggut kon nañu góorgóorlu te jaamu ji yàlla te kuy roy borom bis bii ci jaamu yàlla nga ko war a roy borom bis bii ndax ñu bàyyi waale xel bu baax ci safar yi loolu maa ngi ko doon bëgg a fàtte sax safar yi defin wi borom day bi mu ne kaay leen sant la ma ci yàlla waaye nag li commencé ci ginaar la wax ba ci giléem waaye kon rik mooy tandikul dugg réew mi di yàlla waa an naa damay safaru santoo de dugg réew mi di yàlla waan naay dañuy safar loolu moom kenn xamul lu mu doon loolu ñàkk ak dégg la de kuy sant la nga sa ginaar ga nga am sante ko yàlla moom nga am waaw waaye yow yaa ngi am ginaar ne damay wutu nag wu dugg dëkk bi dugg réew mi rek di naa damay safar loolu moom du noonu nañ ko bàyyi xel bu baax waaw kon sëñ Xaadim ñoo ngi jégalu bu baax xëy na man samay wax moom damay wax rek waaw waaye nag yéene rek leen am kon ñoo ngi jégalu ñëpp di baal ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barke sëñ Tuuba jërëjëf sunu baay Adama Ndiaye ñoo ngi sant bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi kàddu yu jot yi kàddu yu matale yi xanaa kay ñaan yàlla defal nu dégg ak topp ndax lim fi wax lépp kenn ku nekk xam na ne ay njariñ la rek te daa baax rek waaye moom li mu war a nekk mi ci kon bu nuy jottali kàddu yi ak mbaaxam ak laabiire mbokk yi rek kon nag ngelawaay kàddu yi nañ ko jéem a dégg te jéem koo jëfe kàddu yi am na solo lool ñi ngi ñaan suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko ci barke boroom Touba ak mboolem mag ñi fi nekk ñépp ginnaaw loolu ñoo ngi jéggulu bu baax dafa xaw a mel ni ñi ngi soññee xiwal yi waaye ñu may ñu tuuti rek ndax
yàlla dafa dogal ñu amoon lu ñu nësaroon mu doon loo xam ne itam nin ko bëggee woon dëgg mënewuñu ko noonu ngir yéene la joo xam ne yéene cant goo xam ne mën nañ ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. xam naa sax li ñu waroon a njëkke mooy nuyu suñ kilifa yi suñu sëriñ si ak suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew tàmbalee ko ci sëriñ Abdou Mbusa gis ngeen ko bokk na ci ñi fi njëkk waaye gis nañ tamit sëriñ Fallou Ndiaye ànd ak sëriñ Masamba waaye jëmm ji ñu àndaloon sàng jóge ba Lambaay di setub sëñ Cerno Diouf ñu koy wax sëriñ Modou Diouf mu ànd ak rakkam sëñ Xaadim Diouf ñu leen di nuyu bu baax ak di leen ziar te di leen seedeel suñu mbégte ak suñu cant ci ñoom di ñaan suñu boroom fay leen aw yiw ndax lu baax rek moo leen tax a jóg ak kóllëre kon nag ñoo ngi leen di ziara bu baax a baax yéen mbooleem sëtu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak mbooleem sëtu Cheikh Alioune Diouf Lambaye te defe naa jataay bi bu yemoon foofu rek doy na ak sant yàlla ndax ku ne xam na ne seen maam yu tedd yooyu ñooñu xettali tey jii ba ñu nekk ci jaamu yàlla nekk ci liggéeyal sëriñ bi kon yàlla na suñu borom fay leen te dolli leen ay tawféex di ziyaare bu baax suñu kilifa suñu bàyyi suñu mag suñu lépp sëriñ Fallou Sarr moom itam gis nañ ko ci jataay bi ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci itte ji ak taxawaay bi waaye di sant tam suñu mbokki taalibe yi di suñu lépp nga xam ne suñuy compagnon de guerre lañ ñooy ànd lépp lu ñu fiy def fii ci daayira yu fédération bi ak lépp gis ngeen leen ca suba ba léegi fi lañu yendu buñ ci limee sëñ Moustapha Diop sëñ Jili Sarr sëñ Baye Dieye Sarr sëriñ Fallou Ndiaye sëriñ Abibou Dieng gis ngeen ko ak yeneen mbokki taalibe yi yëpp sëñ Saaliw xam naa dañuy bañ a lim di juum waaye yéen ñëpp gis nañ seen ab taxawaay seen teewaay yàlla na suñ boroom fay leen li tax ngeen ñëw fi tam yàlla na suñ boroom defal leen ko ci barke boroom Touba ñoo ngi siyaar suñ mbokki njujuf yooyu itam ak waa daayira Nuuru Daarayni yéen ñëpp waa Xalilu Rahman bu njujuf ci njiital sëñ Abdou Sarr ñu ngi lay dalal jàmm ak mbooloo mi di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax xam naa ngir gën a njëkkante ak waxtu wi fi ñu bàyyee sàng rek muy yéene joo xam ne daayira bi da ko am ci suñu kilifa gu baax gi doon def waxtaan wi sàng muy sunu imam Baye Adama Ndiaye ku ne xam na ne mooy imaamu jàkka ji doon bërëm pëseef doon jàmbaar doon koo xam ne ku yàlla matale la wax dëgg yàlla taxaw fi taxawaay boo xam ne mboolem ku nekk ci koñ bi wala dëkk bi sax man nga koo seede ndax néegam yàlla bee day mi ngi koy dundal ci anam boo xam ne man nañ ne bu doon tën moom amaana kon xëy na dina doy waar lool kon nag ku ne xam na ne ki la nekkal sa diggante ak sa boroom di la gindi di la teg ci yoon di la jiite ci sa jaamu yàlla kooku kenn amut ak fayam rawatina nag mu doon boroom pëstéef boo xam ne xaarut dara xaarut ma sàmba xaarut ma demb xam na ne lu ko yàlla natoo la ak tam laabiir goo xam ne bëgg na koo laabiree jullit ñi waaye rawatina mbokkam yi nga xam ne fi la dëkk kon loolu nag ak sunu mag ji nga xam ne mooy Ibrahima Ndiaye ñu gën koo xam ci Pape Ndiaye wax dëgg yàlla kenn ku nekk xam na ne koñ bi taxaw na fi taxawaay boo xam ne rawatina ci lépp lu jëm ci mbokk ak wàllu diine gis ngeen jàkka ji moo ko taxaw ba mu mat
internat bi itam di daara ji moo ko taxaw yal na yàlla mottali. kon nag ñoom amuñu seen ak fay, ñoo ngi leen di ziar te di leen sant goo xam ne yemut fenn. yéene jin am ci ñoom nag ci sant leen mënuñu koo matale, waaye xanaa dañuy jëfe fi nu toll rek tey ñaan suñ borom mu mottali nu sunu yéene ci ñoom. ñu bëgg nag ñépp xam ne lu ñu def ci ñoom xeeb nañ ko. amaana nag bu ñu defee benn geste rek ñoom dinañ xam ne am nañ yéene danoo mënut. ba tax na ci biir loolu mbokki taalibe yi waa daayira bi fàggu woon nañ fii ay prix yoo xam ne dañ leen ciy sargal. amaana nag du dooley poos, waaye nag mooy doole ji gën ci doole yi, ndax alxuraanul karim ak xasidaay borom Tuubaa yi ñoo man lépp, ñoo ëpp doole lépp. loolu nag lañu fàggoon kenn ku nekk ci ñoom. ñu bëgg nag ñun ñëpp ñu teewlu sargal leen, kenn ku nekk ci ñoom ñu xam ne mboolem waa njaaligéey, mboolem waa daayira bi, mboolem waa mexey, ñun ñëpp ñoo leen bokk di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ñu am ci gox bi, rawatina ci néegëb suñ borom bi ak gindi gi ñuy gindi mag ñi ak gone yi. yàlla na suñ borom fay leen seen taxawaay, fay leen seen jëf te mottali leen seen yéene ci barkeb borom Touba. mu mel ni ma ko tudde sàng rek ci jataay bi sëti Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ñoo ngi fi ci njiital sëñ Fàllu mi nga xam ne mooy seen mag, moom sëñ Daam Ndiaye. dëgg yàlla ku ne xam na cofeel gi mu am ci njaaligéey ak ci daayira bi, ànd ko ak rakkam yu baax yi sëñ Masamba, sëñ Abdou Mbuso. moom nag moom lañ bëgg na darajaale benn prix bi, mu joxal ñu ko suñu baay aada. bu ko defee itam sëriñ Modou Diouf moomu ànd ak rakkam di sëñ Xaadim, wax dëgg yàlla def itte ju rëy, kàddu yi jéego yi kawe na ci ñun lool, jóge ba làmbaay ci kilifa ak waxtu wi ni mu xate. ñoom itam ñu ñëw ngir bis bi, wax dëgg yàlla amuñu lu leen faye, waaye ñu xam ne jox nañ leen, delloo nañ leen itte joo xam ne amaana mënuñu ko ci jëf, waaye ñu màndargaale leen beneen prix bi. sëñ Modou Diouf joxal ñu suñu mag ji Ibrahima, moom tam prix boobu ñu sargale ko. ñu xam ne daal daayira bi ak mboolem waa koñ bi ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, tey ñaan suñu borom mottali seen yéene ci gox bi ak ci mboolem suñ jaamu yàlla. ñoo ngi leen di sant bu baax. kon sëñ Ibrahima ak sëñ Baye Aada ñoo buñ saña rek ñu ñëw fii ñëpp gis leen, ñu xam ne ñii kat wax dëgg yàlla ñoo ñu nekkal fii ci suñu wàllu diine ak lépp. waaw bu ko defee sëñ Fallou ak sëñ Modou ñu ngi tuub bu baax ci yëkkati leen, waaye xëy na tey danañ sàkku rek te di ko jéggulu ñu ñëw joxal ñu suñ ñaari jàmbaar yi nga xam ne defar ak liggéey koñ bi ci jaamu yàlla ak lu baax rek lañ fi nekke. ñu sargalal ñu leen bu baax a baax a baax. kon bismillah sëñ Basiiru, ndeysaan sëñ Basiiru Jóob ñu ngi koy gis tamit ci jataay bi, di la wax dalal jàmm ak mbooloo mi ngi àndal ñëpp. jërë ngeen jëf incha allahu taala. buñ paree rek ñu dimbali ñu rek ñu xaar xéwal gi, ndax mbokk yi ñoo ko tax a jóg, ñu xewlu mën a wéyal liggéey bi incha allahu taala. jërë ngeen jëf.